auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dellu si waat nañ leen di fàttaliwaat naafila guddig weeru koor ci ñaan suñu borom suñu kàddu fekk leen si jàmm waaye ñuy jiitlaat suñu xadiis yi nga xam ne dañ koy jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj lan mooy mbaax mu ne albirru husnul xuluq mbaax mooy rafet jikko kon képp koo xam ne rafet jikko mu ngi si yow na nga xam ne bokk nga si ñi nga xam ne buñ doon lim ñu baax ñi des nañ si limaale tey di guddik juróom-ñetteel ne ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk fatiha ak qul huwa allahu ahad fukki yoon ak juróom xaraf bu ci nekk dees na ko ca bindal tiyaaba jaamu yàlla junne at dana mel ni it ku lell xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na ni it ku goreel junney jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat nikki melax lay mel te dees na ko ramloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla ñu suñu borom nangul leen